assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. képp ku bëgg yàlla yombalal ko tukki moo xam dafa bëgga dem États-Unis wala Europe wala Asie wala continent bu mën a doon mbaa réew na teewlu waxtaan wi ba mu jeex tàkk. mbokk yi secret bii dey képp ku ko jëfandikoo nii ma koy bëgga leerale insha allahu rabbi yàlla dina ko yombalal tukki. moo xam dafa bëgga tukki ci continent bu mën a doon wala réew mu mën a doon. moo xam dafa bëgga tukki pour liggéeyi wuti alal wuti xaalis wala dafa bëgga tukki pour sàkku xam-xam wala laneen. waaw waaye daal ñaan gi képp ku ko jëfandikoo nii ma koy bëgga waxe insha allahu rabbi yàlla dina ko yombalal mboolem moyen yi tax mu mën a tukki. moo xam wàllu kayit ay visa yu mel noonu moo xam moyen financier la moo xam laneen ak laneen. waaw kon nag ñu bokk bàyyi ko xel bu baax. mbokk yi secret bi ku ko bëgg a jëfandikoo nii lay demee. bés bu yàlla sàkk muy chaque jour ka jëfee bu fàttewul amul ngànt ginnaaw bu jullee tisbaar ba sëlmal day jël aaye bi mu wirdu ko téeméeri yoon ak benn muy 101 fois daldi ci yéene li mu bëgg muy tukki bi mu bëgg yàlla yombalal ko ko. waaw aaya bi mooy huwa alladi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur. ma waxaat ko huwa alladi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur. aaya bi mi ngi ci suuratul mulk mooy juróom benn fukkeelu saar ak juróom ñaar muy 67e suuraat aaya fukk ak juróom muy verset 15. kon daal aaya bii daal bés bu yàlla sàkk chaque jour ka jëfee bu nit ki fàttewul amul ngànt ginnaaw jullik tisbaar bu jullee tisbaar ba sëlmal na ko wird téeméeri yoon ak benn muy 101 fois. waaw bu koy wird da ci yéene yàlla yombalal ko tukki bi mu bëgg. waaw lii daal képp ku ko defee nii na ko def wird rek di ko def bés bu set bu fàttewul amul ngànt mu def ko rek insha allahu rabbi day bu ko jàppee tëwa bàyyi rek day léegi loolu ñu naan xëcc bu dëkkul dikk loolu dina ko dal. waaw bu ci jàppee rek tëwa bàyyi léegi mu tukki de. waaw petit à petit nag l'oiseau fait son nid. jeex na tàkk. kon nag mbokk yi maa ngi ñaax mbokk yépp ñu bàyyi gaal yi ak tukki yi ñu def ci ay voies illégales waaye nañu jël yoon wi nga xam ne mooy yoon bu légal bi. kon nag damay taxawandi fii di leen ñaax
ngeen abonné wu ci seen YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam